Assalamualaikum warahmatullah mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñi ngi nuyu bu baax ñi topp jotaay bi yëpp rek di nuyu suñu abonné yi ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen ñaan sa borom boole na ko niñ ko baaxoo àndeek yéen rek diiru weeru koor gi deesuwaat nañu beneen yoon di nuyu nag bu baax fi waxtaan wi di jaar yëpp rek keppaango yi mi jaar yëpp jiital ci suñu kër bopp waa Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay tey nag du mu nuyu benn ëhlu teewlu tey moom benn ëllu teew laa nuyu waaye ñu ngi nuyu baax ñi dugg ñëpp Cheikh Matar Sène di topp jotaay bi Baye Gora Diop ca Mali léegi naa tàngooroo macha allah waaye yàlla nga fi gën a yàgg ndax ku yabaate la ci jaam ñi yabaate la bokk di nuyu bu baax sëriñ di ko jox wàccuwaayam dem ba sama kër maam bu kër gay benn yéer yi nuyu Cheikh Ibrahima di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ziar di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom soxna Binta moom réer na mër kenn gisatu ko ñu daw ñu andi leen seen naafila bis bi incha allah. kon tey suñu naafila bis bi ñeenti rakka lay doon fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon ina anzalnaahu fukki yoon ak ñaar kon ñeenti rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon ina anzalnaahu fukki yoon ak ñaar kon ñu dugalal leen seen laaye bis bi incha allah. tey suñu laayee bis bi ca sootul baqara ay ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett suñu borom a nga cee wax naan jigéen ñi ñu fase nañu iddawu ñetti mbaax bu fekkee ni ëmm nañ nag bu ñu ko nëbb seeni jëkkër ndeem ragal nañu yàlla jigéen ñi ñu fase nañu iddawu ñetti mbaax te bu fekkee ñu ëmb nag bu ñu ko nëbb seeni jëkkër ndeem ragal nañu yàlla ñu def ci ay njoñ si su fekkente ni nag ku ëmbule itam diirub li muy garde ëmb bi jàppal ni góor gi am na sañ-sañu fayli ji jigéen joojee waaye su ëmb ba rotee rek jàppal ni góor googu moom ñàkk na moo góor ñëpp a ca yam te bàyyil xel nag ni fayli suñu ko waxee day fekk du ëpp ñaari fase ci la góor amee sañ-sañu fayli waaye su dee ñetti fase la mu amul sañ-sañu fayli kon fase daal ñaari fase la waaye day mel ni ñett la waaye ñaar yi moom la góor gi am sañ-sañu fayli su ko ëppee rek mënatu la fayli jigéen joojee lu dul ni daa am beneen borom kër ba borom kër ba joteek moom ba mu wàcc ko boobaa lay am sañ-sañu man koo takkaat waaye ñetti fase moom góor ga ñàkk na maanaam moo góor ñëpp ca yam takkaat dongo nga ca man kon mi ngi noonu kon bul sàggan balaa am ñetti fase demal nga fayli ko googu itam bal xel ni way jur yi bu ñu wax ni yow kat nii nga ko waccee woon nangam bi nga ko waccee nii nga ko wacce woon waccin wu ñaaw laak neen du la delloo doom ji déedéet loolu moom bokkul ci ragal yàlla jaayal baal xel ni ku wóor googu moom am na sañ-sañu fay li jigéen googe waxtu wu xam ni rek iddaje jeexagul góor gi moo ëpp sañ-sañ ci fayli ko kon way jur yi tamit nañ ragal yàlla bañ a topp seen xol xam ni jigéen joojee góor gi moo ëpp sañ-sañ ci fayli ko mooy jigéen ji bu fekkente ni dafa yëg ëmb nañ ndeem ragal nañ yàlla kooku li tax ñu ne ndeem ragal na yàlla mooy jigéen moo gën a xam boppam waxtu wu nekk bu fekkente ni yàlla dafa dogaloon muy ëmb bu ndaw borom këram fase ko na ko wax ni man kat fase nga ma waaye nag am na lu ma yóbbaale su ko dee góor gi xam ni am na lu ko ca war moom itam muy dundal ga kon dundal ga góor gi la war ba muy imbam boobee daal diirub li muy ëmb góor ga moo ko war a dundal donte fase na ko góor gaa koy dundal ba kera ëmb booba di sippiku waaye nag su ëmb ba sippikoo rek ku góor ki moom loxoom set na ca su boobaa na xam ni maanaam moo góor ñi ñoo ca bokk yam takkaat dong lay mën a def su fekkente ni ëpput ñaari fase kon mi ngi noonu loolu la ñu indi woon comme di ko jéem a jàngate noonu waaye mën na loolu am na yeneen i sew-sew yu ci mën a am tam waaye buñ ko toppee mën naa gudd su ko defee incha allah ci kanam tuuti rek ñu dugalee leen seen jotaay bu mujj ci Fazal Lazi incha allah tey mooy doon jotaay bu mujj bi incha allah bu ngeen demee ba waxtu dog ngeen wax sahaba sama wataratul uroba wa sabata lajur incha allah mun naa am ñu jàll ci geneen xasida mun naa am tamit ñu indee neneen incha allahu taala su ko defee ñuy jéggulu borom xam-xam yëpp di leen tuubal bu baax a baax xam ni ki ko doon defit as ndonga la loo xam ni ci nab la toll niw fasaaxa geeg ñàkk xam-xam bi su ko defee yéen seen xam-xam dana ko mën a mottali li ci dëng itam di ngeen ko mën a jubbanti ñu ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom boole nu ko di jaajëfal baax ñi nga xam ne ñooy topp jataa bi ñëpp rek
di jaajëfal suñu abonné yëpp rek di la wax ni noonu la wéy leen di abonné tey partagé tey same yal na yàlla nangu seen koor nangu suñu koor salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu